di leen baaluwaat àq bu baax defe naa tonton Abdourahmane lañ doon waxtaane démb mooy xam nañu ñun ñëpp ay nit lañu te le plus souvent dañ naan duñu ay malaaka pour wane ne à chaque fois rek nit ki xol la yor te xol boobu parfois mu dund ci lu neex parfois aussi mu dund ci lu naqari ma ne aussi dañu am malchance nekk ci réew ma nga xam ne nit ñu wër ay tooñkat lañu kon à chaque instant rek ñu ngi lay def la nga xam ne wala di la waxal la nga xam ne amaana sa xol boobu dafay gën a metti ma doon wax démb nag ni mbir mu xewee kenn ku sa nekk suñun war na laaj boppam mbaa bokkul ci la koy jëmale kanam maanaam li ma doon wax démb mooy kenn ku sa nekk suñun war na mën a yëkkati loxoom ne man dey bu ñëpp meloon ni man jiw jeex ci su kaw suuf kenn ku sa nekk suñun war naa mën a yëkkati loxoom de bu ñëpp melee ni man yàq der jeex ci kaw suuf kenn ku sa nekk suñun war naa mën a yëkkati loxoom ne bu ñëpp melee ni man xolu kenn dootul tàng si ak tooñeel waaye nag est-ce que tel est le cas damay faral di wax ni le plus souvent ñun nit bu ñu mbir dalee li ñu waroon def mooy chercher cause bi lan moo ko waral mais le plus souvent ñun bu ñu dara dalee dañ koy jéem a réparer rek continuer waat le problème qui se pose nag mooy à chaque fois mbir moomu day ñëw di ñëwaat yàgg naa wax ne par exemple bu may tegoon ci benn place benn kaas saa bu ma fa tegee kaas bi saa bu mu ñuy fekk mu toj solution bi du ma dem jënd ay kaas yu bëri teg ka saa bu benn tojee ma tegaat fa beneen solution bi mooy da ngay xool lan mooy toj kaas yi nga résoudre ko une bonne fois bu ko defee dootoo soxla di jënd kaas léegi nag bu fekkee kon dañu toll ci jamono ñëpp ne dañuy stressé bu ñu tolloo ci jamono ñëpp ne seeni xol dafay tàng bu ñu tolloo ci jamono ba nga xam ne ñëpp nee nañ seen xol dafay metti solution bi du ñuy dem di wuti la nga xam ne moo koy calmer comme yi ñuy def tey dem déglu ju musique wala dem déglu ju théâtre wala nangam yooyu yëpp dañ koy jéem a apaiser moom xol boobu mais li waroon moo di jéem a xool ani lan mooy tàngal suñu xol yooyu lan la stress bi nit ñi di wax chaque instant naan dañuy stressé fan la stress bi jóge lan moo ko causé lu ñu ko teg lan moo ñu ko teg yi ma lim démb nag dafa bokk ci nga xam ne moo ñu koy teg mais démb junju laa leen ni am na ya nga xam ni ñun suñu bopp ñoo koy teg suñu bopp maanaam suñuy xol ñun suñu bopp ñoo koy mittital ñi nga xam ne dañuy jàngale li ñu naan développement personnel le plus souvent dafay am question bu ñu lay njëkk laaj ci njëlbeen bi te kenn ku si nekk si ñun war ko laaj boppam mooy who am I really sa dëgg man maay kan qui suis-je réellement ñun ñooy kan yow yaay kan tontu bi nag mooy la ma doon wax sa njëlbeenu koor ga mooy ay jàmm lañu jàmm googu boo xësee xam ne moom nga encore une fois sa dund lu bëri dafay woyof ndax jàmm googu fi mu la yóbbu mooy li ñu naan acceptation te ñun loolu mooy suñu problème accepté wuñu nit ki da ngay nangu boo ñàkkee nangu nag problème yu bëri dafay teew si yi may wax na dafa am rapport ak loolu muy am na nga xam ne accepté wuñ sax seen bopp maanaam li leen yàlla bindee physiquement nangu wuñu ko yàlla def la nga ñuul nga ne déedéet yàlla li nga ma defal ci tey bëgguma dama bëgg xees accepté woo sa bopp te ni ngay accepté sa bopp physiquement pour bañ a yàgg ci loolu noonu ngay accepté sa bopp tamit intellectuellement sa wàllu xel itamit da ngay nangu sa bopp nangu gi mooy nga nangu li nga xam ne moom la yàlla dogal ci yow li ma su jublu mooy nit ki da ngay reconnaître say limites ràññaatle li nga mën ak li nga mënul waaye gis bàyyi Ablaye yàlla may naka nangam rek ma ne par la force dama war a nekk au même niveau que lui dama yam problème yàlla yemalewul moo bind waaye yemaatlewul kon kenn ku sa nekk su ñun mi reconnaître ay limitam bokk na ci nga accepter li yàlla bindee waaye acceptation boobu bu ngeen ma bëggee dégg si tënk mooy li ma doon waxtaane daaw sama deuxième soppu koor mooy ne àddina bi jàppee leen ko ni film ba nga xam ne nit ki da ko bind jël leen si ngeen nekk acteur war a jouer
nit ki bind filmam jël la nga signé war a jouer amoo pour naan ko lii lay jouer ak lële moom mooy xool li ko soog mu jouer loolu ko neewoon naa aussi dina jox rôle ko nga xam ne amaana yow yaa koy gën a mën rôle bi waaye nag encore une fois filmam la ku ko neex lay jox rôle yi kon li la war rek mooy nga jéem a adapté wu par rapport ak li ñu la bindal loolu mooy tënk nag li may wax mooy àddina film yàlla la ñun ñoo ko signé sa keroog ba mu naan ñan alastu bi rabbikum ñun ñëpp ñu ne xaalu balaa shahidna ba ñu yàlla taajee du ñu daal nan ndax du ma seen borom ñu ne ko yàlla waaw mu ne damay bañ ëllëg ngeen ñëw fi naan ay insouciant ngeen woon kon vu que signé nañu contrat bi rôle bi nga xam ne moom la ñu signé dañu koy jouer kon boo ñëwee ci àddina li la war mooy yàlla xoolal ban rôle la la jox nga jëm ko jouer boo ko deful rek da ngay tooñ te encore une fois yàlla bu lay jox rôle boobu da lay natta xool lan nga tollool mu jox la ko yàlla du la jox mukk la nga xam ne mënoo ko mooy li ñu yàlla di wax ne laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa yàlla du teg benn bakken charge ba nga xam ne supérieur na ak capacité am kon yàlla li mu la joué loo yem sa boo fi jéemee nag def ay pexe ya nga xam ne da ngay lijjanti ji moom lu mu la joxul li mu la yóbbee mooy nga yenn loo attanul te fan nga jëm ak moom ñaata yoon ngeen gis nit di lijjanti mbir ma nga xam ne lëj na mu ne par la force da siy jot ba mu si jotee na mu mujjee ak moom bàyyil yàlla tànnal la da Sëriñ Mansour doon wax ne nit ki lay ñawal bu ngeen yàggee yéen ñaar di nga dem ba dootoo soxla ngir naka motif bii laa bëgg wala sax muy jël sa mesure dina la xam-xam nga xam ne xam na say goût xam na sa mesure da ngay jël tissu bi jox ko rek mu ñawal la yàlla nañu def ak moom noonu nañu jël suñu dund jox ko naka yàlla wóolu nañ la doxalal lépp loo doxal nag ñu ngi lay ñaan doole ja nga xam ne dinañ ko nangoo muy la nga xam ne moom la ñu Serigne Bara Samb doon wax muy premier waxtaan bi ma njëkk a déglu mu doon wax na nit ki il faut nga xam ne dafa am ñaari zone yu la séq muy benn zone ba nga xam ni am nga ci contrôle ak benn zone ba nga xam ne yow jàmm bi amoo ci contrôle si biir rek ngay def moo tax nga doon dégg benn xam-xam bu ñu naan Marco Aurèle naan laan que la force me soit donnée d'accepter ce qui ne peut être changé et le courage de changer ce qui peut l'être mais surtout la sagesse de distinguer l'un de l'autre nee ne yàlla na ma yàlla may doole ja nga xam ne dinaa mën a nangu lépp la nga xam ne man manuma kaa soppi waaye itamit yàlla na ma may courage ba nga xam ne lépp la nga xam ne man mën naa ko soppi ma soppi ko waaye itamit nee na yàlla na ma yàlla may sagesse bu ma distinguer ñaar yooyu maanaam li nga xam ne mën naa ko soppi ak li nga xam ne mënuma ko soppi li nga mënul soppi nag da ngay accepter nga dund ak moom li may wax nag ci yeneen rôle yi nga xam ne yaakaar nga ne yow yaa ko gën a yeeyoo ñu jox ko keneen waaye da nga war a accepter mooy dogal yi yàlla di dogal ci kaw suuf ñuy bañ yàlla du juum képp ku mu jox rek li mu ko jox da ko yeeyoo moo tax mu jox ko xaaral rek àndal ak patience waaye ñun dañoo mel ni ñoo gën a xam yàlla di dogal ay dogalam gën a ay bu ma doon yàlla doo yàlla te li yàlla xamoo ko li yàlla peeg si xam-xam peegoo ko kon moom yàlla lépp lu mu def rek noonu la accepter nga avancé malheureusement nag dañoo bañ ne duñu accepter ku yàlla dogal ñu naan déedéet war a ko woon a am yàlla jox Baye Ablaye alal ma ne man yàlla ma jàkkaarloog yàlla naa ko yàlla da nga juum alal ji nga jox Baye Ablaye waroo ko jox Baye Ablaye te nag du ma si yem dinaa fexe na mu fëkkee li nga jox Baye Ablaye fan laa jëm ak moom da ngay sonn kon en gros ay acteurs lañu war a nangu li nga xam ne moom lañu signé déglul li Oustaz Sakhir Gaye wax li yàlla dogal si ab jaamam mënul jaar dinay am faw wandem atem ba daw lu jiitu amuk mbindeef yi ci ay junniyaat la yàlla dogal ete loolu wér ba looloo tax lu yàlla dogal si ab jaam du dañ ci pexe mbindeef loolu mu gënoon a ñor si wax ci mu ne ba looloo tax lu yàlla dogal si ab jaam mu ne du dañ ci pexe mbindeef kon lan ngeen di tiit bu
ma gisee kuy tiit ba pare di way li daf may jaaxal lan ngay tiit lan yusiibanaa illaa maa kataballaahu lanaa huwa mawlaana yàlla nee ne waxal ne dara duma dal lu dul li nga xam ne yàlla décidé na ne moom moo may dal kon la ngeen di tiit waaye itamit boo tiitul lan ngay fexelee keneen comme gëm nga ne dogali yàlla dogal na ko te kenn mënu kaa soppi looy fexelee keneen kon li fi am solo mooy lépp luy xew ci diggante asamaan suuf rek yàlla la soob nañu adapté wu boo adapté wul nag da ngay am problème mu xol bi may wax da ngay toog sa xol di tàng rek te léeg-léeg yàlla day mel ni ku lay kókkali chaque jour que ngay iññaane di bañ ay mu am ay xéewal yàlla day mel ni da lay kókkali chaque jour que jëfee di koy gën a dolleel man siy ñëw beneen bi nga xam ni léeg-léeg day tàngal suñuy xol mooy suñu sentiment yu ñuy transféré suñu responsabilité yi nga xam ne dañu koy transféré ci keneen je m'explique parfois ñuy xëccoo ak nit benn mbir nit ñi wóolu kooku jox ko léegi ginnaaw bañ ko joxe man ma ne du ma accepté yaakaar ne sama perte gi ma perte kooku noonu moo ma ko teg ma ne nag à partir de tey kooku dootul amati jàmm chaque jour que jëfee ma ngi koy jéem a yàqal xam nga ndax dégg ngeen ni parfois par exemple mu dal sikkarkat yi Baye Ablaye di sikkar Assane di sikkar moom Assane mu bëggoon am succès si sikkar si mais malheureusement nit ñi seeni xol Baye Ablaye la ñu ko jox lan la ko Baye Ablaye def moom def ko dara de mais day yaakaar ne Baye Ablaye mooy responsable li nga xam ne perte na ko léegi nag mu xëy ne Baye Ablaye dootul amati jàmm ci kaw suuf kon responsabilité bi nga jël transfert kooku defu la dara bu ngeen di xëccoo mbir nit ñi ne ñun kii moo ñu doy moom la ñu wóolu jox ko mais kooku defu la dara ngeen nekk ci entreprise par exemple ngeen di xëccoo benn poste ñu jël poste ba jox ko keneen xañ la ko yow mais ki ñu ko jox defu la dara mais à chaque fois dañuy transfert responsabilité jàpp ne kooku noonu moo ñu teg lu ñu nekkee tey te déedéet teguñu ko léeg-léeg ngay gis kenn di yëngatu ci benn business keneen itamit à côté di yëngatu ci même business bi kii gën a doxle moromam mu yaakaar ne moom li mu ñàkk noonu kii moo ko teg tegu la ko il n'est pas responsable de ça tegu la ko du moom la soob yàlla la soob kon accepter nga avancer beneen bi ñuy def le plus souvent aussi mooy ñàkk nangu li ñu naan concurrence le plus souvent maa Ibra bu fekkee day wax Mandir di wax bu nit buñ toogee ni par exemple Mandir di ak a mën a wax da ngay gis maa Ibra fi mu toog di xat mu mel ni li ñu naan kële dafa aay ça signifie que ne moom aayul tiitit Baye Ablaye nekk menuisier Baye Mbaye nekk menuisier ma toog naan Baye Mbaye dafa aay ça ne veut pas dire que ne Baye Ablaye aayul mais ñun ñoo dem ba mënuñu sax ndamoo parfois suñuy nit da ngay sax dem ba di ko éviter da nga koy éviter ndax loo wax rek ñu yaakaar ne dañ lay gaaruwaale mais déedéet te sax nag tënk nit ñi ñoo moom seen xol ku leen nee bëgg maa ngi ciy ñëw ci kanam beneen bi pour avancer mooy dañu am défaut wu képp ku ñu mer lool bëgg torox tàng dal ko nit dafa am défaut wu képp ku mu mer lool bëgg torox tàng dal ko te défaut la ba nga xam ne yow yaay yàq sokol kenn yàqu ko habitude la bu ñu am jëkkër ak jabar di sëy jëkke say problème dikk ndax la vie est faite de séparation et de rencontre ànd ak taxali ko ñu ànd ñun ñaar di sëy dem ba si digg bi yàlla def ñu taxali ko léegi ku góor ki ne par la force dina ressentir loo ko jigéen ki absence am ci dundam boo ko gisee muy reetaan sax sa xol di tàng nga ne warul kontaan bu sañsee nga ne waratul sañse di mer bu estate nekk ak nit nekk si jàmm et tout ça ngay mer di nga dëkk ci mer ndax yàlla dina continuer di ko teral ndax yàlla dépendrul say émotion dépendre say sentiment kon loolu ay mbir la nga xam ne yaa si yar sa bopp ba ci politique bi ànd ak diw àndatu leen nga ne faw ma won ko importance bi ma amoon ci parti bi léegi lan ngay def
léegi lépp lu ñu nar a dugal nar ci réussir rek nga jéem a fexe ba loolu dem sa dox ma ngir lan ngir ñu ne li mu absenté wu moo tax loolu doxul baaxul. muy démb li mu doon junj nga ne égoïsme baaxul kaw am dafa am ay nit yi nga xam ne ñoom lu ñu bokkul rek mbir moomu dañuy jàpp ne baaxul lu ñu mën a def pour yàq dañ koy yàq li ñu bëgg maanaam mooy sëg mbir bu ñëwee rek ñu tudd leen sa baaxul défaut la nañu ko oytu ngir nag féexal suñu xol dafa amaat benn paramètre ba nga xam ne dafa am solo muy nit ki faw nga xam ne kenn ameelu la lenn nit da ngay jàpp ne kenn ameelu la lenn li tax mu ñuy indil ay problème mooy ñun surtout dañuy attaché wu si li nga xam ne mooy reconnaissance dañ si attaché wu te nee naa sànq nit ñi ñu nekkal si jamono ay nit yu ingrat lañ le plus souvent yéen ku yàlla xool ba seppali ko ne la yow day lépp li nga am sooy xéewal man la sa wax man la sa gis-gis man la sa dégg-dégg man la sa lépp man la sa noo yëg lépp man la man yàlla chaque instant maa ngi lay defal samay teraanga mais n'empêche yow maa Ibra ku baadoo la nga ku goree di nga maa Ibra sa gëm si diggante ma boromam la goree di yow looy xaarati si moom reconnaissance ki yor léppam faalew ko yow mi nga xam ne yoroo daraam daanaka looy xaar si mu faale la kon yow yaay yar sa bopp si ñàkk xaar yenn reconnaissance yi ñàkk xaar mérite na bëri na ña nga xam ne seen xol loolu koy tàngal jox nañu mbir nangam diw nangam nga ne pourtant maa ko gën a mérité d'accord mën na nekk waaye nag da ngay comprendre ne àddina du lu waay mérité rek dañ la koy jox chaque jour ma ne suñu xel na dem ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam diine islam kan la ko yàlla yónni yonent bi alayhi salaam ku sa daj ay coono yonent bi ku sa daan xeex yonent bi ku sa gën a souffrir yonent bi ku sa gën a dund ay mbir yu tar yonent bi alayhi salaatu wasalaam te yonent boobu ay millénaire dox na léegi ñu ne ñun ñi bokk ci moom dañuy daje di def ay daayira wala di def ay jàng wala genre te duñu fa tudd sax turam nga digg ay nit di wax mu mel ni moom yonent bi alayhi salaatu islam bi liggéeyu ci dara kan la ñuy waxtaane léegi suñuy tànt dañuy koy football fële teg ko fële di waxtaane yeneen mu mel ni moom yeneen boobu sonn si jële fi yeneen bi teg fi sahaaba yi ku leen mën a génn ci lislaam bi coono yu daj ndax am na mbindeef mu ko daj mais fan ngeen toog seen jotaay ñuy waxtaane sahaaba yi yonent alayhi salaam ani mérite bi kon wàcce ko ci àddina chaque jour moo wax ko li ngeen di seetaan le plus souvent muy ay film ak yu ni mel kan ngeen di wax dafa ay acteur bi la ñu naan dafa ay waaw acteur bi lu mu si doon ku bind film bi acteur bi dafa ñëw rek ñu jël ay texte jox ko ne ko waxal kon yaa ngi koy xool naan acteur bi ak a muus ak a nangam te muusul ki bind film bi moo muus mais mérite bi kan lañ koy jox moom lañ koy jox pour dire que ni maanaam addina amul kenn ku ñu fiy jox lu mu yell lool kon bul sonal sa bopp ci mérite. beneen bi mooy addina boo bëggee noppalaku jëlal lépp nit ki def ko ni alalam defe naan yi ñëpp d'accord ngeen ni nit ki alalam moom moo ko moom ku ko neex la koy jox ku ko neex la koy xañ kon boo bëggee noppalaku mbir yi nit ki yëpp def ko alal jàppal ne kon ku ko neex la koy jox ku ko neex mu xañ ko ko li ma si jublu mooy damay gis le plus souvent nit ñi di mettitlu par exemple lan moo tax diw gën a bëgg diw ko man le plus souvent da nga koy gis lan moo tax kii gën a bëgg kii ko man laajal sa bopp lan moo tax mu war laa bëgg est-ce qu'il est obligé de t'aimer ban obligation la léegi nag ma gis ko ku koy mettitlu sama gars yi day du ñu aimer samay publication wala du ñu ma partager wala du ñu ma statut wala du ñu ma nangam pour lan dañ la ko ameluñ la ko fii xelal sa xol bul ko xaar si ñoom bu ma bëggee dégg maanaam addina li ci biir bul xaar len ci kenn jàppal ne kenn amelu la benn bor bu boo da ngay féex lu la waaye defal nag bonus lay doon waaye ñun nag dañuy sonal suñu bopp te yooyu beneen bi fi may tëjee mooy nañu am facilité ci pardonner nañu am facilité ci pardonner ndax li may wax le plus souvent mooy man maa dul accepter Malick tooñ ma ba pare dem këram mu ngay bégge amaana mu nga soxnaam amaana mu nga ay xarit mu ngay reetaan moom mi ma teg na xar woowu mu ngay bégge man ma nekk suñu kër di souffrir du ma ko nangu xaw ma ndax dégg ngeen ma du ma nangu nit ki dama teg tiis ba pare moom mu nga fële di bég pour lan loolu nag li ñu si mën a dimbali mooy rancune da nga koy dégager sa biir xol bul nekk rancunier fàtteel boo mënul fàtte refoulé ko
waaye ñun duñu mën di garder rancune ba pare bañ ne duñu baale. te sax nag le plus souvent dama naan yow mi nga xam ne nit ki teg na la mettit teg la ay souffrance moo xam ba nga nekkee xale wala ba nga nekkee mag wala lu mu mën a doon entreprise ak lépp lu mu mën a doon ki lay teg ay souffrance wallahi le plus souvent dama naan bu ma mënoon jël cadeau jox ko dama koy def. xam nga lan moo tax ki lay souffrir loo moo lay defar ki lay souffrir loo moo lay defar. Parfois les gens en voulant nous faire du mal dañuy mujjee defar ni ñu lay maltraité boo demee ba ci kanam di nga comprendre ne yow loolu moo lay forger moo lay dëgëral mooy tax nga dem ba ci digg bi yow kenn dootu la def lu la saf lu waay defati da nga naan moom la du la saf ndax yàgg nañ la former ci loolu ba sa xol am benn dëgër laay bi ba mën a supporter yooyu kon ki lay def yu metti waaye bul garder rancune jëm ci moom. baal ka boo ko mënee ñaanal ka mais bu mu la tardel ngeen baal ma ci kaddu yi wa axir da'waana alhamdulillahi rabbil alamin